gis ngeen Ousmane Sonko moo gàllaaj Amadou Ba mais Amadou Ba moo gàllaaj Diomaye tey élection yi surprise nar na am lu doy waar nar na am Diomaye boo bëggee élection yi taxaw dëgg ci yow man samay wax duma ko làq-làqal duma ko nëbb jógal nga taxawaat say mbokk jàppale la ñu jàppale la nga jóg man duma làq-làqal samay wax ndax samay wax jali Moussa surprise bu rëy nag nar naa am ci élection yi baax na man duma waxantu balaa boobu nag ma présenté leen sama produit yi nga xam moo ma tax a jóg muy produit bii ngay xam ni moom la ñuy wax Sangomar di ndoxu siti ndax ndoxu siti yàq na dëkk bi ndoxu siti yàq na réew mi hémorroïde yàq na réew mi boo nee ndoxu siti ne hémorroïde ndax ñoo bokk ndey ak baay ndax foo gisee ko hémorroïde ndoxu siti nga ca wet ga te ndoxu siti moom la ñuy wax topp siti moom la ñuy wax kurobët moom la ñuy wax ndoxu siti maam yàlla ca maam yàlla kon ndoxu siti am na kon Sangomar mi dalay dimbali jëlal kuddu suba kuddu ngoon jëlal kuddu suba kuddu ngoon te ndoxu siti ak hémorroïde mën na laa jàpp ba nga bañ a nelaw ndoxu siti mën naa jàpp say tàng hémorroïde mën naa jàpp sa ndigg kon garab gi dañ leen koo indil soo jëlee biteel bii bala moo jeex di nga xam ni jël nga lu wér jëlal kuddu suba kuddu ngoon bu dee weeru koor gi lañ ne jëlal kuddu fajar 5 heures du matin soo ndogoo bu la neexee sax bu ñu nee allah akbar bala ngaa lekk nga jël kuddu doog a lekk loo bëgg a lekk di nga ko lekk te di nga am jàmm Sangomar da lay dimbali ndax ndoxu siti jëmbaaje na réew mi amul ko amul ndoxu siti dañu ko mooñaale ak hémorroïde soo nee hémorroïde ni yaram bu tàng ak ndoxu siti dangay bañ a nelaw boo jëlee garab gi nag di nga xam li ma la wax gis nga ko hémorroïde jàpp dëgg ak ndoxu siti soo ci jëlee kuddu jël fi kuddu ngoon boo moytu sa premier cabinet di nga xam ni garab gi am na lum la liggéey te garab gi am na lum def ma wax leen nag ci maq sëy kan moo koy maq góor soo ko maqee xaaral 10 minutes di nga sëy 45 minutes bu la neexee takkal fukki soxna awma ci problème awma ci peleñaar ragaluma ci sa kër dina dëgër sa kër dina neex tey jongoma yi dinañ bég maqal nga sëy di nga sëy ba kontaan doo palpité wu tension bi du wàcc dangay am courage ndaxte garab yi ci ne ñu ko composé ñambee ci gën a ndaw garab yi amul benn garab bu jóge Sénégal ñaame Burkina Nigeria kon maqal nga sëy kan moo koy maq ku góor ki moo koy maq xaar 10 minutes sa jeeg du mer sa jeeg du fay sa jeeg du tayel te jeeg bi day gën a toog ndaxte nag dañu dëkkal wodd kon boo woddee dëkkal te dëkkoo woo ko amul solo kon nag kii dafa ñëw pour dimbali leen jël leen maqal nga sëy 10 minutes boo maqee xaaral 10 minutes di nga sëy 45 minutes doo palpité wu doo sonn may ni leen nag yokkute mooy lan awra góor jëlal nga diw fooy diw awra bi bu gàttee diwal bu sewee diwal bu tuutee diwal bu tolee ni petit cola diwal looy diw awra góor pour lan pour mu dimbali la pour nga nekk góor dëgg pour nga nekk góor yàlla kon yow ku góor ki indi naa la garab gi jëlal nga diw soo diwee di nga kontaan looy diw awra bi soo bëggee mu yokk diwal wàcce mel na luy ñoddi su sewee diwal di nga bëgg mu toll ni rek noonu lay toll foo bëgg mu yem fa lay yem soo bëggee mu long noo bëggee rek noo ko bëggee fa lay yem looy diw awra góor na leer góor jëlal nga diw boo diwee dégg jàmm la jëlal nga diw bu tuutee diwal bu gàttee diwal lan ngay diw awra bi moom ngay diw soo ko diwee noo bëgg mu toll ni noonu lay toll kon jëlal lii nga diw suba diw ngoon lañ la wax diwal suba diw ngoon lan ngay diw awra góor diwal suba diw ngoon noo bëgg mu toll noonu lay toll ma ñëwaat ci politique gu Sénégal rafetal leen soow mi politique bii nag surprise bu rëy dina ci am doy na waar te man duma waxantu duma làq-làqal samay wax doy na waar torop mi ngi noonu
kon nag nañ leen ko rafetal ndax yàlla lu rafet rek la bëgg te yàlla amul dara lu ñaaw saytaane nag moo bari doole yal nañ yàlla defal jàmm ci suñu kër gi ci dëkk bi musal ñu saytaane ak musiba ak balaa ndax àddinaay suñu kër te ñun ñu ngi fi ñi jiitu yàlla yërëm leen xare leen àjjana ñi fi des yal nañu yàlla defal jàmm yàlla li gën ci ñun tegal ñu ko mii ku taxaw la kon nag yéen waa kër Jomaay da ngeen di taxaw jóg Amadou Ba guddi yi ma toll gàllaaj lu mu mënut amut tayit dafa taxaw tayit xanaa xamu leen ni gàllaaj lu mu mënut amut gàllaaj lu mu mënut amut Amadou Ba nag taxaw na kon nag yéen waa kër Jomaay jóg weesul ndax xaj a góor lu ne xaj na ci tayit jógal yow Jomaay jóg leen parce que mbir mi yegsi na ba pare mais di guddi yii ñu toll nii Amadou Ba yëfam dafa taxaw biddiwam taxaw na yéen nag yow Jomaay da ngay jóg ci sa bopp parce que na la say mbokk dimbali nañ taxaw dimbali la parce que nag sa biddiw taxaw na mais biddiwu Sonko tamit dafa taxaw te dégg naa li ma dégg la parce que dañ ni Sonko mooy Jomaay Jomaayee Sonko akay dëgg Sonko mooy Jomaay Jomaayee Sonko kon yow bu ñu nee Jomaay ni Sonko kon nag da ngeen di jóg mbir mii jóg leen ci ndax man duma waxantu fàttaliku leen la ma waxoon 2019 bañ naan deuxième du am dama leen di deuxième akay am te ña ma ko waxoon xam nañ li ma leen wax te it Macky Sall laa toogaatoon tab la ma waxoon moo am ña ma ko waxaloon xam naa man duma waxantu yéen waa kër Jomaay da ngeen di taxaw jóg Amadou Ba guddi yi ma toll gàllaaj lu mu mënut amut tayit dafa taxaw tayit xanaa xamu leen ni gàllaaj lu mu mënut amut gàllaaj lu mu mënut amut Amadou Ba nag taxaw na kon nag yéen waa kër Jomaay jóg weesul ndax xaj a góor lu ne xaj na ci tayit jógal yow Jomaay jóg leen parce que mbir mi yegsi na ba pare mais di guddi yii ñu toll nii Amadou Ba yëfam dafa taxaw biddiwam taxaw na yéen nag yow Jomaay da ngay jóg ci sa bopp parce que na la say mbokk dimbali nañ taxaw dimbali la parce que nag sa biddiw taxaw na mais biddiwu Sonko tamit dafa taxaw te dégg naa li ma dégg la parce que dañ ni Sonko mooy Jomaay Jomaayee Sonko akay dëgg Sonko mooy Jomaay Jomaayee Sonko kon yow bu ñu nee Jomaay ni Sonko kon nag da ngeen di jóg mbir mii jóg leen ci ndax man duma waxantu fàttaliku leen la ma waxoon 2019 bañ naan deuxième du am dama leen di deuxième akay am te ña ma ko waxoon xam nañ li ma leen wax te it Macky Sall laa toogaatoon tab la ma waxoon moo am ña ma ko waxaloon xam naa man duma waxantu seexu yàlla bi du waxantu kon taxaw leen. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.